bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé ko notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di jaajëfalaat ñi nga xam ne yéen a siifu seen Munawwirou TV di la wax bu fekkee ne abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné activé ko notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax te tamit lu ci am njëriñ loolu la. ñu guddi fukk ak ñetteel ga ku ci julli ñaari rakka bu ci ne lixlaasi juróomi yoon. ñu ne guddi fukk ak ñetteel ga ku ci julli ñaari rakka bu ci ne faatiha benn yoon lixlaasi juróomi yoon. des na ko tabaxal mbind lu rëy ci àjjana mbind loo xamante ni dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. mbind la dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lañ koy tabaxee te néeg bu ca ne dana am junniy lal te lal bu ca ne dana am soxna bu ca nekk lal bu ca ne dana am soxna bu sa nekk. mu ne te des na ko bindal tiyaabay ku woor ñaar fukki at. def na ko bind tiyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junni rakka. loolu moo nekk naafila di suuru tay bi kon ñu yemal yéen foofu vidéo yi ba suba ak jàmm insha allahu rabbi lépp lu jug nga xam ne suñu borom la lépp lu dëgg nga xam ne matatik doomu aadama di jégluwaat baax tuubaat baax